bienvenue dans votre chaîne YouTube, Serigne Fallou Aksa. N'oublie pas vous abonner et activer la cloche de notification. Merci, Jadieu. fii mooy fulku bi fii la sëriñ bi daan jàngloo fulku bi mooy mbaarum fulku ci jamono yii nag bi àdduna bi lépp doxee ba dox fii lañ ko changé nii def ko nii ba mu rafet waaye fulku bi ba léegi fii la fii lañ koy jàngalee sëriñ bi bâtiment bii ngeen jàkkaarloo nag tam fii la sëriñ bi làqee jëmmam ju baax ji yóbbu ko Tuubaa ci bâtiment bii la waaw moo waral ñu wëralee ko nii tabaxee ko nii defaree ko nii Sëñ Tuubaa léppam jeexital la jàkka jiit Cheikh Mouhamadou Mountakha saa su ñëwee fi lay jullee moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér barke Sëñ Tuubaa ndeysaan barab baa ngi nii fi la sëriñ bi toxalee jëmmam ji yóbbu ko Tuubaa xëy gii wax nañu ne sëriñ bee ko fi def waaw naan bàyyaxtu ful barri taxta sajara fii la jaayante waate jonde ci jéeri ji dal waaye xawli bararaax ñu ko wër ñëpp nekk ñu baax ñu dal waaw garab gii taarix la dëgg yàlla ñii fii ci njaareem waaw kër gu mag kon si nga blaat ñu dugg ci biir mbaarum fulku bi moo nekk nii njaareem ne ngi fi gis loo fi gis rek fii foo ci teg sa tànk rek Sëñ Tuubaa teg na fi tànkam te it wax nañu ne sëriñ bi nee na pepp suuf bu ci nekk taxawaayu kaamil la am fii ci njaareem fii mooy Buqaatul Mubaaraka nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na fi fukki at ak juróom waaw fii ci dëkk bi di Njaaréem waaw sëñ bi nag Jurbel la waxoon ba muy ñëw ndax daf ne raamu masiri ilaa Njurbel la daal la sa sin waaye yenn sirra ma fi sayri ma raamu ñu ngi sàkku sama dem Njaaréem de waaye buñ xamoon ne sama dem Njaaréem seenu fay la ba faaw waaye la ma fa yàlla maanaam la ma fa yàlla nëbbal suñ ko xamoon duñ ko sàkku mukk waaw fii mooy Njaaréem Buqaatul Mubaarak bi ngay dégg di pàkk buñ barkeel moo nekk nii waaw ñu nettali nañ ne sëriñ bi nee na pepp suuf bu ci nekk rek taxawaayu kaamil la Sëñ Abdou Lahad nee na nit ñi dañoo baaxu mu nee na waxut pénc mi waaye mbedd moo ci jël rek Sëñ Tuubaa teg na fa tànkam ci jumaa ji pénc fii nee na pénc mi waxu may waxam jumaa ji la sëriñ bi daa jullee juróomi waxtu yëpp fii ci Njaaréem nga xam ne lim fi nekk yëpp te at ak juróom yëpp fii la daan jullee waaw dogal na moo nekk nii mosque of the resident of Cheikh and Jurbel it is holy place that Cheikh Al Khadim officiated the 5 daily prayer during his stay of 15 years in Jurbel from 1912 to 1927. The only photo that we know him was taken to this place with in the background the mosque and brick removed by this grandson Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mbacké benn fan sëñ Cheikh Mbacké ko defaraat moo ko yeesalaat ni waaye photo bii fii la ko photo suñu photo bii waaw moom lay wax ci vidéo ci kii bi nii waaw only photo the only photo that we know him was taken to his place with in the background of mosque in Barak. Barak yi la woon xam nga njëkk Barak la woon. Barak This was a Barak. Yes. léegi Sëñ Cheikh Mbacké nag moo ko renouvelé. Sëñ Cheikh Mbacké was renovated by his grandson Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma in 1968. 1968. It was made by it was modified by 1968. ah. Sëñ Tuubaa ko fi sampal boppam. Sëñ Tuubaa ko fi sampal boppam. waaw. loolu it wax nañ ne moo ko fi sampal boppam. buy boobu.
waaw yéen a ngi njaareem fi nga xamante ne si fa la sëriñ bu mag bi Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul jébbalee jëmmam ji suñu borom subhaanahu wa taala ci zaahir nëbbu ko suñuy bët moo nekk ni xëy gi ñuy wax ne sëriñ bi moo ko sampaloon boppam nekk ci ne jaayante naag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci jéeri ji ñu ma war a di ñu baax lool te jéeri ji dal